alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kilifa yu tedd yi toog ci jotaay bi ak soxna yu tedd yi toog ci jotaay bi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel nag ci jéego yi ñu yëkkati ba ñëw fii, ndax amuñu lu ñuy sikk ci ne ngërëmul yàllaa ngi ci. kon nag yàlla nañu yàlla defal ñu sellal yéene yi. kàddu yi nag kàddu yi sant rekk la ak fàttali. cant gi mooy ñi yàlla baaxe jaarale liggéey bi ci seen loxo, ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. bu ma ci tuddee sëriñ Alxaaji Fàllu Njaay, sëriñ Moussa Diop Kokki mii ak ñi ñu ko àndal ñépp, mu doon liggéey bu rëy boo xam ne liggéeyal nañ ko lislaam bépp, liggéeyal ko humanité ci boppam muy doomu aadama. waaye it di sant soxna yu baax yii ci njiital soxna maam Awa Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Moustapha Fadilu, soxna Ami Sill ak mboolem kilifa yi ñu àndal liggéey bi. loolu moom duñu bett ci soxna yu mel noonu, ndax liggéey bi yi ci daje tax seen taxawaay war cee am solo dafa bari. lum mënoon a doon buñ ko tuddee soxna jaara ñu war cee taxaw ndax taxawaayu soxna jaara, waaye kuñ ko mënoon a tuddee it te mu jëm ci tuut tànk yoo xam ne ay jirim lañ, seen waajur jóge fi, war nañ cee am taxawaay. kuñ ko mënoon a tuddee ak ci lu mënoon a jëm, ndegam liggéey yàlla la buy amee Tuubaa gii, war nañ cee am taxawaay. kon illa yi tax ñépp war a yëg liggéey bi illa yu baree bari la. te ku dugg ci barab bi dana am nekk ab soññ ci yow. li sëriñ Muntaxa wax léegi waxaale na ko, képp ku am yëg-yëg boo fi duggee da nga yëg ab soññee. da nga yëg ne fii barab la boo xam ne lu waay man ci loo bëgg a jëme ci toolub suñu boroom, man nga ko fee ji, man nga ko fee jëmbët. ndax barab la boo xam ne investissement bu fi waay investir doo perte mukk. danga ko gis fii, danga ko gis ëllëg. ndax liggéey bi gënal yàlla ci liggéey yi baax yi, yu baax yi bari na lool. fanaane julli baax na lool, dem aji màkk baax na lool, waaye liggéey ci doomu aadama, jaamu yàlla ci jaami yàlla yi moo gënal yàlla. suñ boroom yonent bi moo wax ne dafa am ak njabootam te mooy bindeef yi. kon ki yàlla gën a bëgg mooy ki gën a amal njariñ bindeef yi. te nag njariñ loolee amal njariñ bindeef ba nga xam ne suñ boroom moo ko bind, néewal ko doole, mu juddu fekku fi waajuram. koy amal njariñ kooka moo gënal yàlla. moo tax sëriñ bi muy ñaan ci bayit wii waltu bashir bi yal yataamaa ji, taxawoon naa ci bis ci baat bi mu jëfandikoo. sëriñ bi ba muy ñaan dafa ñaan suñ boroom ne ko bégalal jirim yi ci man. ma ne sëriñ Tuubaa daa jël baat bi nga xam ne fa la njobbaxtal la, ndax lu waay mën a def day dugg ci baatu bégal boobu. ndax damay wax ne bu ma nee kii dama koo bëgg a bégal te toppatoowuma ak dundam, bégaluma ko. su ma nee kii dama koo bëgg a bégal te toppatoowuma wér-gu-yaramam, bégaluma ko. su ma nee kii dama koy bëggal te tuguma ko ci yoon woo xam ne dina xam lim war a xam, jirim booba bégaloo ko. bégal jirim du jox ko ñetti miskit raay boppam, wala nga jox ko juróomi dërëm raay boppam. loola baax na de,
waaye bégal jirim mooy taxawu ko ba ëllëg mu mën a tekki te barab bi barab la boo xam ne ñaanuk Sëriñ Tuubaa gi da ciy nangoo insha allahu taala te it jotaay bi buñ ko seetantalee xoolaat waxi Sëriñ Tuubaa ji da nga ciy gën a yéemuwaat ndax ansihim bi abaahum la wax ba muy wax ne yàlla na nga leen bégal goo xam ne danañ ca fàtte seeni baay la wax waaye waxul seeni yaay man jëm moo tax njaboot yi fu ñu toll waaye yaay yi ànd ak ñoom fu ñu mën a nekk yaay ànd ak ñoom te loolu jotaay bi firndeel na ko baay yi dañ leen ciy gunge rek waaye yaay yi seen taxawaay feeñ na bu baax a baax kon loolu yàlla na ko suñu boroom àggale fu kawe njort te man nag damay am tafaul li ñuy wax optimiste maanaam damay dal xel ndax damay wax ne suñu boroom jomb ko feek ñeent fukki at kii nekk président de la république génn fii suñu boroom jombut feek at yu néew kii nekk premier ministre nekk ku jaaroon fii kii yor koom-koomi réew mi nekkoon ku jaaroon fii ak yeneen ay cër ak i daraja yoo xam ne bëgguma koo tudd yooye mën naa génn fii kon nag loola moo tax dañoo war a dal xel rek xam ne ñi fi jaar ñëpp il faut que suñ borom dana ci suturaal ñu bari ñu doon lu am solo ci réew mi bu boobaa fii dana weesu ni mu mel bu boobaa ñoom ñoo koy taxawal suñ bopp xam nañ fi daara yu am solo tey nga dem fekk fa ñu investir ci ay milliards ña ko fa def dañ faa jaar jànge fa ña ko fa def xam la fa leen daara ja féete woon moo tax ci fii yaakaar naa ku fi jaar bu ëllëgee boo màggee fi mu la féete amul leneen lu la fa mën a féete lu ko féete kaw moo tax man damay dal xel bu baax ne nañ góorgóorlu rek feddali la xasaay yi rek ci sonn ci ndaw ñii dinañ ci ay am payuk suñu borom ëllëg waaye ñoom ñii fiy jógewaat ëllëg dinañ wëlbatiku di taxawu seen yeneeni moroom loolu nekk aw yiw wudul jeex ba faaw kon ku yàlla defal nga am tawfeex nga investir ci mooy def nga investissement foo xam ne dootu jeexati ba ilaa yawmi diin ca bénéfice ba day fulu loo ci amoon ndax koo fi dimbale ëllëg mu jàng fi alquran lu mu mën a doon njariñ lu mu mën a am tuyaaba jum ca mën a am yow ma ca jàppoon danga ci am kon nag loolu yaakaar naa ne yëg-yëg la boo xam ne dana tasaaroo ji xëy na bu xatee it dina yaatu ji insha allahu taala ndax liggéeyub suñu boroom kaw rek lay jëm ci liggéeyub boo xam ne it dañ koy def yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa it kaw rek lay jëm waaw moom moo ñaanal na lépp loo xam ne nit sumb na ko ngir man yow yàlla na nga ko mottali ca ñaanam googu am nañ ci yaakaar waaw fa kullu ma faalahu lii xayri fa kullu ma btadaahu lii xayri faj'al xitaamahu xitaamal xayri lu ma waay tàmbulil man yàlla na nga def mujj ga di mujjug yiw kon lii yàlla ci yàlla boole ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp fii moom ay kàddu du fi doy waaye dañ ci doon feeñal yéene rek ndax waxtu ne dama koy seede ne man barab bi dama dund jafe-jafe yi nga xam ne xale buy doog a juddu ay waajuram jóge fi waajur ya jaaxle dañuy jaaxle ku ko dundul mënoo koo xam ku ko dundul mënoo koo xam man nga ko tasawur man nga ko imaginer man ngaa yëg ne lii diis na waaye dund ko rek mooy tax nga yëg ko moo tax lu ama am solo ngi nii yàlla suñu borom taxaw wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu